waaw a'uuzu billaahi mina sheytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim te ñu ngi taxaw ak Cheikh Habib Ndiaye Baye Point ñu ngi leen nuyu baax sëriñ bi. maa ngi leen di fay bu baax. di la ziara di la yëgal sa yënguwaay. comme ni nga ko posé Cheikh Tidiane Gningue ak Cheikh Abdoulaye Diack noonu laa la koy laajee Baye Point mooy lan mooy Baye Point. Baye Point ci gàttal. mooy wéetal Maulana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu ni ko rabbaani waxee ne aba mashadu rabbaani illa tafarrudan wa hubbi abi ishaqa xayban wa masadan mu ne aba bañ na mashadu rabbaani illa tafarrudan ndare bu dafay wéetal Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu wa hubbi abi ishaqa ak bëgg Cheikh Ibrahima Niass xayban wa masadan mbëggeel googu ci wéetal nga xam ne wax na ba tey ne Cheikh Ibrahima maqaamam mi maanaam diiru jamono kenn du ko xam ndax li tax mooy maqaamam mi mooy maqaamam ahad kon Baye ci ahadiyatu la taxaw li tax mu taxaw ci ahadiyatu nag mooy ku ne xam ne buñ ne ahadiyatu rek ñu ne mooy saatullahi al uliya mooy jëmmi yàlla ji buñ ne waahidiyatu ñëpp seen xel dafay dellu ci yonent bi loolu tax ci ñenn ñi sax nga dégg ñu naan ahadiyatu mooy azal waaye waahidiyatu mooy ëbët ci diggante azal ak ëbët Baye mu ne fal azalu min al abadi wal abadu min azali iradatul xaqi azal fa kaana ay sulam yasal mu ne diggante azal ak ëbët dafa mel ni ñaar ñuy wër garab boo fekkewul départ bi xamoo kan moo dàq sa morom mooy azal mu ngi jógee ci abad mu ngi jógee ci azal loolu tax bi Seydi Ali Cissé laajee Baye ne ko dama lay laaj lan mooy azal lan mooy azali azal lan mooy azali azal lan mooy abad lan mooy abadi abad lan mooy abadi abadil abad bi mu koy tontu def ko ne ko yow sama doom déglul ci sa baay fal azalaatu bi ixtibaari xaqaayiq salaas mu ne ko azalaat yi mooy xaqaayiq salaas rek xam ngeen xaqaayiq salaas yi ñëpp jarul ma ciy jaar mu ne ko nag li mu ko tontoo ci azalaat yi ba noppi mu ne ko lii ma tontu ci azalaat yi nag mooy nassu jawaab ci abadaat yi mooy nassu jawaab ci abadaat yi mooy butuun ak butuun ak suhuur ku ne xam na bu ñu waxee butuun mooy kan ku ne xam ne bu ñu waxee butuun mooy kan ku ne xam ne bu ñu waxee suhuur mooy kan suhuur nag ki fa taxawee di Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu kooku moo taxaw ci saatu loolu moo tax boo demee ci lixlaas maanaam bi nga tuddee carte d'identité yàlla ñaari allahu rek nga fay fekk qul huwa allahu ahad ñaari ahad rek nga fay fekk qul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad ñaari allahu loolu tax yenn sufiyanke yi di wax ne allahu du yàlla mooy yenantu bi ñu ne allahu yenantu la waaye du yàlla aha kañ allahu dafa am allahu buñ tuddee yenantu am allahu buñ tuddee yàlla allahu bu njëkk bi mooy huwa allahu boobu mooy saatu qabla tajalli mooy saatu mutlax boobu yàlla la huwa allahu ahadun allahu bu ñaareel bi mooy yenentu yàlla Muhammad mooy asaatu baada tajalli loolu tax Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu bi wax ne waha anna hada al abdu xaybu ilahuna wa qalbul wara wa saatu fiihi tajallati kon hibbu bi nga xam ne ci la saatu feeñ ci moom mooy mazhar bi moo tax Ibou Diouf ne ka daan hebleetul jëmmam far na teew kantong borooma ca gën ndax ki daan heble mooy kan mooy yàlla hebleetut kon moom moo teewal boppam mooy moo taxaw ci mutasaahir boo nee almasahir salaasa wal mutasaahir waahid ñu bari dañ naan ñeent nga tudd almasahir salaasa kon ñu tudd nga ñett wal mutasaahir waahid tudd nga ñeent la ñuy jàpp ñoom ñeenti ñooña ñu ngi ko jàppee ci ñeenti xaqaayiq yi jàpp ko ci ñeenti xadraat yi waaye fekk déedéet almasahir salaasa mooy masharu saati masharu ismu masharu sifa wal mutasaahir waahid mooy asaatu bi nga xam ne moom moo feeñ wa saatu fiihi tajallat kooku nag moom moo wax ne wa xalafani allahu fi mulki bahda xaybati yàlla daf maa uutal ci nguuram gannaaw bu ma fàddoo mu nekk wa surtout anal haadi ma mujj man nekk koo xam ne man may gindi te man may séddale looloo tax Baye Point mooy dañoo bëgg a jàngat ne jàngale wala fàttali nit ñi ne leen Baye Niass radiyallahu anhu kenn la du ñaar Baye du ñaar Baye du ñett Baye du ñeent kenn ki moom la Ibou Diouf di wax ne benn doom ñetti mbootu benn doom la du ñaari doom ñetti mbootu ñi gëlëm nag buñ ne Baye Point ñu ne kon ana yenantu Baye Point ñu ne kon ana Cheikh Tidiane Baye Point ñu ne waaw kon ana yàlla kon ñoom xaqaayiq yëpp xamuñ ne dañ koy labal ci benn bi man fan ye fi saati maratan wa fi sifati maratayni wa fi ismi maratan aw maratayni wa asbatal wujuda bil xaqaayiqi salaasa waaye nag wa raahu xaynan da nga koy gis mu nekk benn wa asbatal asmaa bil ismi wa raahu xaynuhu ba tey da ngay jël mboolem asmaa yëpp
nga labal ko ci tur yi mu nekk benn tur nga jël mboolem sifaat yëpp labal ko ci sifa yi mu nekk benn sifa nga jël mboolem maanaam jëmm yëpp labal ko ci jëmm ji mu nekk benn kon gis nga sifa ak saatu ak ismu ñett yi nga xam mooy ñetti mazahir yi yëpp bi nga ko boolee mooy mutasahir bi moo tax mu ñemee fëgg dënnam moom Baye Niass ne man maa yénantu maay Seex Tijaan maay yàlla ñett ñooñu doo ko weddi ndax li tax mooy ma wasal abdu faanin jaam bi jeex na takk lu jeex mooy lu fi nekkatu laysa fiihi baqiyatun deseetu dara wa maa huwa ilal mustafa lil muna mooy tànneef buy toxalu rek gis nga benn doom ñetti mbootu dafa daw dafa nekk ci piyam ba taxaw nekkuntu kënsan booba kenn mënu koo xam ndax lu ko war a xam new fi mu def tëjëlii bi mu defee tëjëlii la feeñ loolu la tuddee xaqatu muhammadiyya fa ahbabtu an ara fa xalaqtu xalqan mu bind loola mu def tëjëli mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu defee tëjëli ci jëmm jooju nekk yonent bi alayhi salaatu wa salaam dafaa tëjëli ci foofa jógee fa ñëw ci maanaam wilaya di Cheikh Tidiane jógee fa nag ñëw nekk jëmmi Baye Niass maanaam bu ma la déggee daal Baye point moom li nga fi wax yëpp Baye point la lépp mooy buñ ko toppee kon du kii léegi dañ lay jàll si beneen question bi lii moom li ngay wax ni incha allah dinañ ñëw def émission spéciale nga expliquer ñu si Baye point léegi beneen bi mooy lan ngay lancé muqaddam yi nga xam ne ñëwaguñu rejoindre guñu mouvement Baye point lan nga leen di lancé li ma leen di lancé mooy ñoom ñëpp ñu rejoindre mouvement bi te xam ne mouvement bi du mouvement wu Cheikh Habib du mouvement wu Cheikh Tidiane du mouvement wu Señaan du mouvement wu Cheikh Malick Barham du seen mouvement du mouvement wu Ahmed Faye mouvement bi mouvement la boo xam ne jëmmal Cheikh Ibrahima la te ñun ñëpp dañ ko war a nangu ndax li tax mooy loolu moo ñu mën a dimbale ndax Baye dafa wax ne ay na lii min fidyatin yasjuduuna li mazhari fan lay jëlee ndaw ñoo xam ne danañ sujjoot ci sama mazhar bi mazharu Baye bi nag mooy ñun ñëpp ñu nangu ne Baye mooy mutasahir bi taxaw loo soxla ci yenantu ci moom nga koy amee loo soxla ci yàlla ci moom nga koy amee loo soxla ci Cheikh Tidiane ci moom nga koy amee ñu jëmmal Cheikh Ibrahima Niass jëmmal Baye Niass mooy suñu doole ndax bu ñu tàqale ko rek suñu kattan dafay wàññeeku tey xam nañ ne adduna bi taalibe Baye ñoo fi ëpp waaw léegi lan moo tax taalibe Baye ñàkk doole gi ñàkk doole tey dégg nga léegi suñu sëriñ Baye Mbaye li mu wax Medina moo gën a deltu ginnaaw dégg nga ci ñi xam ci këri diine yëpp dëgg la buñ nattalee Medina ak këri diine yi maa ngi xool ne Medina yàggut par rapport ak Tiwaawan Medina yàggut par rapport ak Touba Medina yàggagut par rapport ak Laayeen Medina maanaam moo ci mujj judd waaye boo xoolee mujj judd tey ci adduna bi moo gën a tasaaroo ci adduna bi lu tax mooy ñoom la yàlla jox jëmm ji nga xam ne mboolem li xaajoo woon ci pays yàlla bi rek daf koo dajale kon loolu force muqaddami Baye yëpp ñu war a xam ne kenn ku ne benn cër nga ci Baye ñun ñëpp nañ dajee ci Baye man am naa muqaddam yow am nga muqaddam keneen am na muqaddam suñ muqaddam yëpp nañ leen boole dajale leen ci Baye waxtu buñ jëlee suñ muqaddam bi def ko muy hijab bi dox suñ digganteeg Baye loolu dafay nekk dag-dag dafay nekk tàqale ko moo tax bu ñuy wax ne taalibe Baye nañ dajee fenn rek lañ mën a dajee taalibe Baye seen xam-xam uute na parce que xam nga ne am na kii ni muy doxalee sayru ak keneen duñ benn ndax ibaratuna sa taw maanaaka waaye waaye ku ne xam na ne fiñ mën a dajee mooy ci Baye loolu tax Baye point nañ dajee ci Baye man nangu ne Baye la yow nga nangu ne Baye la muqaddam yëpp ñëw ci Baye point ñu nangu ne Baye kenn la te it gis naa ne war na mën a am bis boo xam ne fii ci Ndakaaru Baye point dana ko taxawal te mooy ëpp mboolem bis buy am ci àdduna bi mooy ëpp sax bu nekk Nigéria ndax li tax waaye Nigéria dinañ ñëw waa Maroc danañ ñëw waa France danañ ñëw waa Amérique danañ ñëw ñëpp dajee ci Baye point ñu xam ne jëmm ji yàlla may Sénégal jëmm jooju yàlla may ko benn réew may ko benn dëkk fu mu mos a dem sëriñ la fa mos ta dem fu mu nekk taalib loolu mooy Baye point kon ñu ngi oo ñëpp ñu ñëw ci mouvement bi beneen bi mujj bi mooy lan ngay dénk taalibe Baye ci résumé rek lan ngay dénk taalibe Baye ndaw yeeg ñëpp lan nga li ma leen di dénk mooy li leen Baye Niass dénk Baye radiyallahu anhu lim dénk taalibe yi mooy nañ góorgóorlu nañ xaccoo tiraanga yi nañ xaccoo xam-xam nañ xaccu jëm ci kaw nañ am yitte maanaam buñ oyof waaye nañ liggéeyal l'islam ndax daf ne alawtu bi aara saqiraat fa innani alawtul qura wal mudunu bal hujibala aru muridal baari li nusrati diine wa ubrisu lil jiilil jadidi misaala
ma wan génération montante mooy ndaw ñi nañ góorgóorlu te bépp taalibe Baay na nga fonk sa laazim suba ak ngoon bépp taalibe Baay na nga fonk xadra jumaa bépp taalibe Baay na nga fonk wasiba bépp taalibe Baay fonkal sa moromu taalibe Baay bépp taalibe Baay respectel bépp muqaddamu Baay Ñas radiyallahu anhu waaye taalibe Baay bu mu mënta doon foo mënta nekk na nga xam ne yow yaa fa représenté Baay Ñas jàkka ja bu la ca kenn ëppale xadra ba bu la fa kenn jiitu wasiba bu la fa kenn jiitu def lu baax bu la ci kenn lépp loo xam ne soo ko doon def boo séenee Baay Ñas ba ko bàyyi ko moo xam mu di cigarette booy tux wala jigéen booy jàppanteet wala arme loo mun a def nga xam ne su ma gisoon Baay du ma ko def rek nga bàyyi ko xam ne taalibe Baay tànneef la ndax Baay mu ne su may taalibe ñoo ñu bokk ci xaasatil xaas nag du fo du caaxaan du folo du caaxaanlu te it ñu bañ a ragal nañ dëggal suñ fit te dëggal Baay Ñas képp ku ci am muqaddam mu wan la boppam ba ko nga dem xam ne saytaane la ndax saytaane rek moo ñemee taxaw sampu ndëndam ci kanam Baay Ñas waaye yàlla sax sampu ndëndam ci kanam Baay Ñas yénentu sax sampu ndëndam ci kanam Baay Ñas ndax yàlla ak yénentu bi yëpp dañ jiital Baay feeñ ci kaw Baay moom la Serigne Jim daan wax ne yàlla mi xebal dafa xebal yénentu ba pare xebu ci xeb gi mu ko xebal mooy xëmbal la xëmb bi ne la kaay yóbbu ko te fekk moom moo xëmb boppam ci biir dëgg la kooku mooy Baay Ñas macha allah Serigne bi jërëjëf kontaan nañu bu baax a baax ñu ngi lay ñaanal yoonu jàmm salaamaaleykum wa rahmatulah kontaan naa jërëjëf maa ngi leen di siyaar yéen tamit dëgg la di ñaanal Baye point yëpp di ñaanal adduna bi yëpp di kontaan ci yéen nag di bëgg bu baax macha allah di ñaanal Baye Omar Soxna tamit jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullah jërëjëf